bismillah deuxième round waaw Seva Diakhao moo ñëwoon ginnaaw benn man lañ jàkkaarloo waaw mit na sanga ko waaw ndeysaan Seva ngi dox si kaw benn man bi laar yow ndeysaan Seva Diakhao waaw ndeysaan Seva génn na si waaw Père Mari Seva Diakhao ndeysaan oh final bi poids léger bi métti na waaw mooy ci deuxième round bi mais bul fàtte Seva moo am avertissement ndeysaan kalkin ndeysaan instant yi fii technique moo fi feeñ ndeysaan Seva yëkkati na ko ba si kaw waaw ndeysaan benn ma di bañ waaw ndeysaan